alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa hubbi qulubina muhammadin alladhi ba'athahu Allah bashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. mbokki jullit ñi ñu ngi dellu di sant yàlla subhanahu wa taala di julli di sëlmal ci ngën gi mindeef muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñu borom tabaraka wa taala yàlla bu mu deñ benn yoon di sotti ay waamee xéwal ci kawam defal ko tànneef yu baax yi waaye defal ko képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu teg sa tànk fu gaa yi baax yi tegoon seen tànk ba keroog ñu yegg ci suñu borom subhanahu wa taala yal na ñu yàlla tabbal aljanna. mbokk jullit ñi ñu ngi leen di dénk suñu bopp ragal yàlla subhanahu wa taala ndénkaane gi gën a mat bi nga xam ne mun nañ ko dénk doomu aadama ci kaw suuf mooy ragaleel yàlla subhanahu wa taala. moo tax kuñ ko won ci wax boo yeboo nga jël ko alal ayni war raas kuñ jàkko képp koo xam ne nit jàkkoorloo na ak yow ne la ragalal yàlla santal yàlla ci loolu. ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci moom la yàlla njëkk a tàmbalee wax ko ñetti yoon yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillah yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillah yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillah ci ay suuraat yu wuute. kon nag ndénkaane boobu mooy ndénkaane bi gën a rëy mooy ragalal yàlla subhanahu wa taala mooy ne ko yonent bi defee woon ba mu waaree gaa yi ba kenn ku ci nekk di raf-raf yi ba kenn ku ci nekk nga tiit nit ñi sahaaba yi daal di koy wax yonent bi yow day sa waaraate bii daa mel ni waaraate buy tàggatoo la. kon nag ñu ngi lay wax nag ñu dénk ca la leen waxoon uusikum bi taqwallahi alazim maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy ki màgg. kon mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ragal yàlla subhanahu wa taala ndax ci ragal yàlla subhanahu wa taala ci mbir yépp di jagee ci ragal yàlla subhanahu wa taala ci la say mbir di yombee wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra. mbokk jullit ñi ñu ngi leen di dénk itam ngeen mooy ba dëgër këkk téye ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkente ne yàlla subhanahu wa taala dafa yónni woon yonent bi mu jàngale li muy jàngale leeral ko ba mu leer nañ kenn ku ci nekk nga jóge fële bàyyi fi lam jàngale woon bëgg a jëli leneen day mel ni kon moom ñëw bi mu ñëwoon amul njëriñ te fekk ñëw bi mu ñëwoon dafa njëriñ la ba jeexal tàkk. moo tax kenn ku ci nekk ci say jëf bu ëllëgee yawmal qiyaam suñu borom dana la laajte benn question boo xam ne ñëw na ci sootul qasas muy maaza ajabtumul mursalin maaza ajabtumul mursalin lan ngeen tontu woon yonent ya bi yonent bi jàngalee julli yow nan nga jullee woon bi yonent bi jàngalee woor nan nga wooree woon bi yonent bi jàngalee pas-pas bu wér yow ban pas-pas ba nga amoon bi yonent bi jàngalee leneen ak leneen lépp looy def ba ko yonent bi jàngalee yow ban taxawaay nga ci amoon. question boobu kenn ku nekk ci ñun na xam ne yàlla subhanahu wa taala dina ko laaj fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. borom bi nee na dinaa laaj yonent yi nga xam ne ñoom laa yónni woon waaye itam yéen ñi nga xam ne ci yéen laa yónni woon yonent ba dinaa leen laaj te kenn ku ci nekk nag kon na nga pare pour mën a répondre question yooyu. mbokk jullit ñi am na loo xam ne jarut naa table kenn ku nekk ci ñun seetlu na ko ci penc mi ñu nekk réew mi ñu nekk ci société bi nga xam ne moom lañ nekk li ñu seetlu mooy bari na lool li ñuy tudd ay violence fenn fu ne ñu ngi wax naan ay nit ñu ngi leen di agressé ñii ñu ngi leen di faat fii ñii ñu ngi jël seen i saak ñii ñu ngi jël seen i portable ak yu dul jeex loolu fees na dell ci li nga xam ne moom mooy penc mi. bokk na ci li feeñ ci penc mi ñu gis ko itam moom mooy yàqu-yàqu yu bari lu ne dañ koy yàq doomu aadama bu fekkente ne defaruwut doomu aadama buñ ko tàggatut niñ ko war a tàggatee luñ defar mu yàq. waaye bokk na ci li nga xam ne itam seetlu nañ ko muy rey gu bari rey gi bari na lool mënoo xëy bés nga liir ab journal lu dul ne dégg nga ci bërëb sàngam agressé nañ fa diw rey nañ ko dee na mënoo xëy doo ko xëy
chaque jour daanaka dinañ am ku ñu agressé daal koy faat mais ba kañ loolu ba kañ la jëm. waaye bokk na ci mbir yi nga xam ne itam seetlu nañu ko moom mooy yàqu-yàqu ay jikko yi yàqu na lool. nit ñi léegi ñi ëpp ci ñi nga xam ne mooy ndaw ñi nu leen neex la ñuy waxee, nu leen neex la ñuy soloo, nu leen neex fu leen neex la ñuy dugg, fu leen neex la ñuy dem. kenn ku ci nekk jàpp nga ni yow am nga liberté boo xam ne lu la neex nga def. te l'islam diine la boo xam ne diine shumuliya la, mooy diine la boo xam ne dafa global, bàyyiwul benn fànn ci li nga xam ne moom mooy sa dund. même sa biir bureau bi ngay nekk l'islam daf lay contrôler, l'islam foo munti dugg daf lay contrôler. loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. kon yooyu ñu seetlu yépp dafa am lu muy wund, dafa am lu ñuy won, mooy que ne nit ñi yëgatuñ li nga xam ne moom mooy seeni responsabilité, moom mooy seeni warugal yi nga xam ne war na leen, ay warteef li leen war, tey nit ñi yëgatuñ ko. kenn ku ci nekk da ngay dox ci kaw suuf si nii mais mu mel ni yow xamoo lan moo la war. yeneen bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci xadis boo xam ne Abdullah ibn Umar radiyallahu taala anhuma moo ko solo, mu ne yéegi leen ni day yéen ñëpp ay sàmm ngeen, yéen ñëpp ay berger ngeen, te kenn ku ci nekk ci yéen danañ ko laaj ca lañ ko sàmmloo woon. mu tàmbalee ca ka nga xam ne mooy jiite, mu ne njiit bi, président de la république, monsieur le maire, monsieur le délégué, keneen ak keneen ku munti doon nga diriger nekk am njiit ñu lay tudd, mu ne na nga yëg ne yow ab sàmm nga ca lañ la jox, lañ la dénk, te yàlla subhanahu wa taala dina la ko laaj. yow ki nga xam ne yow yaay góor gu mag gi nekk yore am njabootam, na nga yëg ne sàmm nga, te yàlla subhanahu wa taala dina la laaj ci njaboot gi nga xam ne dénkoon na la ko. yow ku jigéen ki, yow soxna si, ab sàmm nga ci li nga xam ne moom mooy sa këru boroom kër ak ci li nga xam ne moom mooy sa doom, te na nga yëg ne bés a ngi ñëw boo xam ne yàlla subhanahu wa taala dina la laaj ci loolu. yow même yow mi nga xam ne ab mbindaan nga, ab jaam nga nekk ci kër di liggéey, na nga yëg ne ab sàmm nga ci li nga xam ne moom mooy sa alalu sànq, te bés a ngi ñëw boo xam ne yàlla subhanahu wa taala dina la laaj ci loolu. yonent bi jeexalee ko nekk ne yëg leen ni daal yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te kenn ku nekk ci yéen daañ ko laaj ca lañ ko sàmmloo woon. mbokk jullit ñi, kenn ku nekk ci ñun dafa am ay mbir yoo xam ne dafa tegu ci moom ci loosam, mu nekk ay mbir yoo xam ne ci moom la war mu daal di koy sàmm, mu daal di koy doxal, mu daal di koy def ci ni nga xam ne moom la gën a baaxee. fa ñuy tàmbalee nag mooy ci ki nga xam ne moo gën a mag ci nit ñi, ki nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala dénk, ñu koy tuddee ñun président de la république, ak képp koo xam ne da ngay jokkalante ak ci moom ngeen jiite ay nit. loo mun ci yilif na nga bàyyi xel ne bés a ngi ñëw boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dina la laaj naka nga doxalee woon sa diggante ak ñoom. ndax sécurité bi nga xam ne moo war ci li nga xam ne moom mooy garantir nit ñi kenn ku ci nekk nga mën a dox say soxla ni mu waree, ndax defoon nga ko, yàlla subhanahu wa taala dina la ko laaj. nit ñi lu taxoon ñu mar, te yàlla subhanahu wa taala condition yi war a tax kenn ku ci nekk naan ba man yàlla def na ko ci kaw suuf. lan moo tax nit ñi xiif, te condition yi war a tax yàlla ñépp lekk ba suur yàlla def na ko ci kaw suuf. lan moo taxoon nit ñi di feebar di dee, amuñu ku leen faj, amuñu luñ fajoo, te yàlla subhanahu wa taala condition yi war a tax kenn ku ci nekk faju def na ko ci kaw suuf. loolu kenn ku ci nekk yow miy jiite ci kaw booyee ba nga bàyyi xel loolu. moo xam président de la république nga, moo xam monsieur le maire nga, moo xam préfet nga, ak koo munti doon bàyyi xel loolu. bés a ngi ñëw boo xam ne suñu borom dana la wax ne yow de yow yaa yibi foon bërëb sàngam. population ba fa nekkoon lu taxoon seen sécurité baaxul, lu taxoon ku génn ci ñoom ñu daal koy jam ay paaka, lu taxoon ku génn ci ñoom ñu nangu portable am, lu taxoon ku génn ci ñoom ñu nangu saakam. yàlla subhanahu wa taala dina la ko laaj yow mi nga xam ne yow yaa ci jiite. kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. responsabilité la bu rëy, ku ñu jiite la
ngal la waay fexeel ba ñi nga xam ne ñoom nga jiite nga doxal maanu te seen biir doxalal maanu te seen biir bul jël ñii alal ji nga koy séddale ci diggante benn cercle bu restreint boo xam ne ñoom kese ñoo koy séddoo ñeneen ñëpp di dund ci li nga xam ne moom mooy dund gu metti loolu warul nekk kenn ku ci nekk da ngaa am warugal ci yow astut bi ngay effort bi ngay def góorgóorlu bi ngay def loolu da nga yàlla subhanahu wa taala daf laa defal ci loolee la nga xam ne moom ngay dundee waaye warul nit ki di dangi guddeeg bëccëg di rayante ngir am dara ñu koy seetaan ñu koy bàyyi noonu alors que keneen a ngi fii koo xam ne deful dara liggéeyul dara parce que moom fii la bokk parce que moom parti bii la bokk parce que moom famille diw la bokk parce que moom nangam la sant ñu daal di koy jël favori ko daal di koy jël teg ko ci kaw keneen ka nga xam ne guddeeg bëccëg mooy dang-dangi loolu du dëgg du yoon te nag kenn ku ci nekk na nga bàyyi xel ne ëllëg yowmal qiyaam yàlla subhanahu wa taala yow la koy atte te sunu borom kenn ku ci nekk dana la atte di la atte ba nga yaakaar ne yow rek la yàlla subhanahu wa taala mu sa sàkk kon nag mbokk yi nanu bàyyi xel loolu bu baax a baax beneen bi mooy yéen ñi nga xam ne ay waajur ngeen yore seen i njaboot yéeg leen ne ay sàmm ngeen ci seen i njaboot te yàlla subhanahu wa taala dina leen laaj naka ngeen téewe woon seen njaboot gi ndax ñu ngi leen di jàngal la leen amal njëriñ dëgg la dem yóbbu leen école ñu dem jàngi lu am solo la waaye nag naka la ñuy def pour jàng li nga xam ne moom mooy seen téere bi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala gàll ci seen i loos ñu war ko comprendre war koo jàng war koo xam ci actuellement nga xam ne technologie fi mu toll nga xam ne nit ki day yor portable am bii toog fu ko neex am alquran am lépp bal mun nga sax jàng ci WhatsApp dana la jaral nag nga fay 50 000 francs nga fay 100 000 francs nga bal da nga fay sax 500 000 francs fayal ko ka nga xam ne moo nekk ca biir école ba waaye kiy jàngee ci alquran ba 5 000 francs mënoo ko ci moom suñu borom tabaraka wa taala dina la laaj ci loolu kon waajur yi yëg leen ni ay sàmm ngeen ci njaboot bi nga xam ne moom la leen yàlla subhanahu wa taala dénk góor ngal la waaye nanu góorgóorlu ba njaboot gi ñu yar leen jàngal leen teg leen ci li nga xam ne moom mooy yoon wu jub teg leen ci li nga xam ne mooy siraatal mustaqim jàngal leen lan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax jàngal leen lan la alquranul karim wax ci loolu lañ leen war a yar ku ko deful nag bu ëllëgee yawmal qiyaam yaa koy lay ak sa borom ndax yàlla subhanahu wa taala li mu waxoon mooy yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara yéen ñi nga xam ne ragal ngeen yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla fegal leen seen bopp safara gannaaw ba ngeen fegalee seen bopp safara fegal leen ko seen njaboot ci nan mooy ngeen yar leen teg leen ci li nga xam ne moom mooy siraatal mustaqim bis bu ngeen ko deful bu ëllëgee yawmal qiyaam même bu ngeen naroon tabbi ci aljanna di ngeen sonn kon nanu bàyyi xel loolu bu baax a baax nanu bàyyi xel loolu fu nu munti toll te ëllëg yawmal qiyaam ñi gën a rëyle ci li nga xam ne moom mooy pertanga mooy ñi nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam dañuy ñëw ñu perte seen i bopp perte seen i njaboot ñoom ñëpp ñu daal di alku dugg safara yàlla nañ ci yàlla subhanahu wa taala musal borom bi tabaraka wa taala nee na qul inna alxaasirina alladina xasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala zalika huwa alxusranu almubin yàlla subhanahu wa taala mu ne ñi gën a perte ëllëg yawma alqiyama mooy ñi nga xam ne perte nañ seen bopp waaye pertaale seen njaboot ñoom ñëpp ñu tàbbi safara yàlla nañ ci yàlla subhanahu wa taala musal yàlla mu ne lii day mooy perte bu leer nañ lii mooy perte bu bir yàlla nañ ci yàlla subhanahu wa taala musal kon mbokk yi nañu bàyyi xel ñi nga xam ne moom mooy waajur yi waaye itam yow mi nga xam ne soxna si nga mi nekk ci kër gi daanaka borom kër gi li mu fay nekk bëriwul yow itam yëgal ni am nga ab warugal bu rëy boo war a def xale bi yow yaa ko war a yar xale bi yow yaa ko war a toppatoo yaa nekk ci kër gi ngal la waaye defal ci moom lu baax parce que yëgal ne bu ëllëgee yawmal qiyaam yàlla dina la ko laaj alal ji nga xam ne moom la sa jëkkër di wuti guddeeg bëccëg di ko indi yàlla subhanahu wa taala dina la laaj naka nga ko géré woon kon loolu ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax yow mi nga xam ne da ngay jàngale yow itam ab sàmm nga te yàlla dina la laaj ca la nga xam ne moom la sàmmloo woon jàngalekat dafa nekk nit ku lislaam te dal jàngalekat lislaam da koo jox worma jàngalekat lislaam da koo yëkkati boroom xam-xam sax ci boppam lislaam da koo teg foo xam ne tegu fa kenn waaye nag na fekk xam-xam boobee ànd ak ragal yàlla subhanahu wa taala bu dee da ngay jàngale
ngal la waay góorgóorlul ba li nga war a jàngale li sa warugal sa digganteeg ñi ngay jàngal moom nga daal di koy def nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne ñoom daal day mel ni dañuy nekk ci classe ba waaye mel ni nekkuñu fa teewal waxtu bi nga war a teew jàngaleel la nga war a jàngale yaral ñi nga xam ne ñoom nga nekkal foofu ndaxte tey dañoo toll foo xam ne yar bi kër ga rek doyatu ci faw ñi nga xam ne ñooy jàngale itam ñoom ñu daal di jàpp ci li nga xam ne mooy yar ga bu élèves yi ñëwee bu élèves yi teewee bu étudiants yi ñëwee saa su ne ñu teg bic yeeg craie yi fële daal leen di orienté wàcc ci li nga xam ne moom mooy adduna parce que am na ñu bare ñu ngi dugg ci ay mbir dañoo amul orientation dañoo amul ku leen gindi dañoo amul ku leen wax ne lii ngeen di nekk dafa baaxul moo tax nga gis ñenn ñu ci ëpp ci ñoom di dugg ci ay mbir yu ne parce que dañoo amul ku leen gindi kon loolu yow jàngalekat bi am nga warugal bu rëy ci ñi nga xam ne ñoom ngay jàngal kon nag na nga góorgóorlu ba loolu nga daal di koy doxal bu dul loolu bu ëllëgee yowmal qiyaam daa ko rëcc sa diggante ak sa borom tabaaraka wa taala beneen bi itam mooy yow mi nga xam ne yaay jàng nag yow élève bi yow étudiant bi góorgóorlul nga jàng te nga xam ne mbir mi du tricherie tàppale doo jàng bàyyi ba examen jot amut looy def lu dul ñëw toog di xool sa morom bi wala ngay xëcc feuille jàmbur fii déedéet jàngal li nga war a jàngal waxtu bi nga war a jàng bul jël dajale ay leçon ba doyal nga xëy benn journée da ngay jàng loolu lépp du dem da ngay jàng ca fa nga waree jàng examen bu ñëwee yàlla subhanahu wa taala defal la xéwal nga daal di réussir waaye waroo nekk koo xam ne tàppalekat nga yeneen bi alayhi salaatu wasalaam nee na man ghashana falaysa minna kuy tricher bokkoo ci ñun kuy tàppale ci ñett sa njàng yéen bi asalaam nee na bokkoo ci ñun bokkoo ci xeetu yeneen bi alayhi salaatu wasalaam kon jamono xam-xam wut xam-xam loolu mooy waru galu élève ak étudiant kon nag nañ sàkku xam-xam ba xam-xam mooy li nga xam ne alquran ba mu daj yàlla bi muy wax yeneen bi ne ko ñaanal ma dolli la benn mbir boobu kese la ko wax ci surtout Taaha mu ne ko wa qul rabbi zidni ilma yow yeneen bi waxal ne ñaan ma man yàlla ma dolli la li nga xam ne moom mooy xam-xam parce que loolu mooy liy servir hal yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab ndax ñi xam jàng comprendre est-ce que ñooñu dinañ ñam ak ñi nga xam ne jànguñu dañ doon tàppale mënul nekk nanu bàyyi xel loolu bu baax a baax kon nag yéen ñiy jàng itam seen jàng jox leen ko idda jox leen ko yi nga xam ne yitteem bu baax ngeen nekk ci jàng bu baax a baax te xam ne réew mii ñi ko war a defar moom mooy ñi nga xam ne ñoo góorgóorlu jàng comprendre li nga xam ne moom mooy nan la seen réew di doxee comprendre lan mooy histoire réew mi comprendre yan mooy problème réew mi ba bu ëllëgee yéen ñooñu yéen a mën a génnee réew mi ci li nga xam ne mooy problème yi mu nekk kon loolu kenn ku nekk ci ñun itam da ngaa am responsabilité ci loolu da ngaa am ab warugal bu rëy ci loolee mbokk jullit ñi nanu bàyyi xel ne ñun ñëpp ay sàmm lañ te kenn ku ci nekk yàlla subhanahu wa taala bés a ngi ñëw boo xam ne kon dina la laaj ca lam la sàmmloo woon yowmal qiyaam yàlla subhanahu wa taala daf koo tuddee ay tur yu bari tur yu doy waar yowma tubla sarair bés bi nga xam ne secret yi dañuy leen di wuññi liñ jàppee woon ay secret mooy ay sunu nga dégg ñen ñi naan ko lasraar suñu lasraar yi lépp la yàlla di wuññi moo tax yëpp looy def nga naan da nga koy nëbb nga la waay na fekk mu baax bu baaxul bu ëllëgee yowmal qiyaam di nga ko rëccu kon nañu yëg ne mbokk jullit ñi yàlla subhanahu wa taala daf ñoo bëgg-bëgg boo xam ne daf ñoo yërëm boo xam ne tax na saa su ne mu ngi ci sunuy mbir yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n fa bi ayyi alaai rabbikuma tukazziban borom bi nee na yàlla subhanahu wa taala lépp ba nga koy ñaan lépp ba nga koy laaj waaw kenn ku ci nekk da ngaa soxla yàlla mu ne waxtu wu ne bés bu ne saa su ne moom yàlla mu ngi ci seen i mbir yéen di ko régler kon nag ban ci seen i xéwal borom subhanahu wa taala ngeen di weddi mbokk jullit ñi kenn ku ci nekk na nga yëg ne yow fi nga nekk foofu bu baaxee yow yaa ko war a baaxal yow mais waroo doon kuy tilimal waroo doon kiy yàq waroo doon ki nga xam ne yow yaay ñiy yàq yow yaa leen di jiite déedéet mais kuy nit ki doo doon ki nga xam ne moom mooy al toppe laa yakun ahadukum im'a bu kenn si yéen nekk al toppe déedéet
nit doo naan kii def na kii tux na yamba wala kii day def lii kii day def la rek man dama koy def déedéet ku kooku bu defee lu ñaaw bàyyi koog lu ñaaw loolu yow nga dem defi lu baax parce que ci lu baax lañ la war a gis say rakk gis la ci loolu ñeneen ak ñeneen gis la ci loolu bu ko defee képp ku lay roy la ci lu baax loolu mooy li am solo kon mbokk yi nañ yëg ne daal kenn ku nekk ci ñun ab sàmm nga te kenn ku nekk ci ñun yàlla subhanahu wa taala nga lay xaar bés boo xam ne ñeenti mbir a ngi nii yoo xam ne dina la ko laaj bi ci jiitu mooy yàlla subhanahu wa taala dina la laaj sa dund bi ci lan nga ko paase sa dund bi ci lan nga ko doxaloon lan nga doxalee woon sa dund bi waaye sa ndaw jamono ji ngay nekk ndaw nekk jeune am doole am kattan nga xam ne jàpp nga ne bu asamaan si doon wadd yaa koy téye yàlla subhanahu wa taala dina la laaj jamono ji ngay nekk jeune lan nga def lan nga réaliser sa jeunesse bi ci lan nga ko passé est-ce que doon koo passé ci déglu musique est-ce que doon koo passé ci tux yamba est-ce que doon koo passé ci ay sàcc est-ce que doon koo passé ci ay agressé et cetera lépp yàlla subhanahu wa taala dina la ko laaj nga bàyyi ci xel bu baax a baax waaye ñetteelu mbir ba mooy yàlla subhanahu wa taala dina la laaj kenn ku nekk ci ñun sa alal bi nga amoon fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal sa alal ji nga amoon yàlla dénku la ko muy xewal bu rëy summa la tusalunna yawma idin anin naim xewal bi leen yàlla dénkoon yàlla nee bés a ngi ñëw boo xam ne dinaa leen ko laaj xewal boobu noonu alal jooju yàlla dénkoon la fan nga ko jëlee woon dërëm par dërëm yàlla dina laaj dërëm bi fu mu jóge dërëm bi fu mu jóge dërëm bi fu mu jóge ba alal ji jeex ay waay yow mi yoroon 45 milliards foo jëm yow mi yoroon 25 milliards foo jëm dërëm par dërëm yàlla dina ko examiner te foofu fan nga ko jëlee rek la de pareegoo fu mu dugg maintenant fan la alal ji dugg suñu borom jël la benn par dërëm par dërëm ba jeexal tàkk loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax bi ci mujj loolu daf ñuy won rek ne kon alal soo koy fàggu na nga ko fàggu ci anam bu lew du ay sàcc wala ak yi agressé mooy jëriñ déedéet mais demal nga liggéey nekkal ci ñi nga xam ne ñoom dañuy nekk ci terrain bi liggéey astuut bu la yàlla subhanahu wa taala dénk nga yëg ne loolu la yàlla subhanahu wa taala sédd nga daal doyloo loolu bi ci mujj yàlla subhanahu wa taala dina la laaj xam-xam bi nga amoon lan nga ci def yow mi jàngoon physique ak chimie lan nga def ci sa xam-xam yow mi jàngoon droit lan nga def ci sa xam-xam yow mi jàng métier avocat lan nga def ci sa xam-xam yow mi jàng matière bu mu di doon yàlla subhanahu wa taala dina la laaj yow sa xam-xam boobu yàlla dénkoon la nga xam ne xewal la bu rëy bu la yàlla dénkoon lan nga defoon ci loolu kon loolu itam nañ ko pare ñu bàyyi xel bu baax a baax ne yàlla subhanahu wa taala nekku fi ngir neexal kii wala ngir neexal kële waaye nag mbir mi yàlla subhanahu wa taala dafa tëral ay tëralin yooyu nag kenn ku nekk ci ñun tënku ci tëralin yooyu buñ bëggee ëllëg yawmal qiyaam ñu texe ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu texe àdduna ak texe àllaaxira yàlla na yàlla subhanahu wa taala jéggal suñuy njuumte ak suñuy bàkkaar yàlla na yàlla subhanahu wa taala may dégg ak topp yàlla na yàlla subhanahu wa taala def ci réew mi li nga xam ne moom mooy dal ak li nga xam ne mooy jàmm ak salaam yàlla subhanahu wa taala aar ñu sàmm ñu jëmale ñu ci ba def ñu ñi nga xam ne ñoom dañuy dugg aljanna allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'an وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اعطنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تحرمنا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام يا ارحم الراحمين ان الله وملائكته يصلون على النبي الا فصلوا وسلموا عليه وعلى اله واصحابه اجمعين وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله